wajal ilaahi maskani tuubaabaat misla ismihaa bijaahi xayri man nabaat. boobaak léegi yaakaar naa war naa dem ci ñetti at xuma ñeent saa bu ngeen xottee ti si woonu ñu ànd ak association yi nekk ci dëkk bi yëpp ak téeri bi nekk yëpp ñaw ko ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa te xam ne liggéey bii ngeen di liggéey yére yi ngeen di xotti dinu ko jox ñu koy ñaw sunu man-man su ci eggoon dañ koy xotti moom egg ñu dikk ñaw ko ànd ak yéen ñu jébbal ko taalibe yooyu ngeen koy jox ndax loolu lépp liggéey sëñ Tuubaa ci dëkkam bii la ndax at yi yëpp yéen koy def mbooloo mi di ci gis seen bopp kon nag liggéey boobu ngeen di liggéey yàlla na ko yàlla ak sëñ Tuubaa nangu ci barke Xaadim Moustapha nañ leen ko waxee woon nag ba léegi lañ koy waxee waat li tàmbalee ci benn morceau foofu seen yitte yam bu ngeen ko joxe bu ngeen nu ko joxee danañ ko ñëw ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa parce que lii liggéey sëñ Tuubaa la te liggéey bi dara gënu ko ñor ci liggéeyal yàlla ak yónnent bi ak sëriñ Tuubaa ndax xotti nit ki doomu aadama ay yére mu sol ko bisu it ñëw ñi man ak ñi mënul ñëpp bu ngeen xasee jox seen yére kenn du ko xàmmee kon loolu lu ko gën a far amut kon liggéeyal sëriñ Tuubaa la liggéey bii nga xam ne da ngeen ci liggéey sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla sëñ Tuubaa nangu ci barke sëñ Tuubaa te ngeen yàgg koo liggéey te yàgg koo ànd ak yéen noo ngi leen sant bu baax di leen tàllal loxo nag at mu ne nan leen ko waxee woon rek saa bu ngeen wooyee daal danañ ñëw ànd ak yéen liggéey bi. kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne nii at mu jot ngeen ñëw fi ñu dajale ay tiise jox leen ko ngeen ñawal ñu ko ci lu dul ñu leen di jox benn dërëm ndax ñun bu ñu leen joxee tiise yi pare nañ ci yéen a koy ñaw yéenay jënd wëñ yéenay def lépp ñawal ñu ko ba mu mel nañu bëgg ngeen indilaat ñu ko te ñu bëree bëri ñoo ciy jariñoo ndax daaw amoon nañ lu tolloog juróom fukki junni yére ak benn amoon nañ ko daaw bin dajalee mboolem yére yi ñu ci dajale woon yëpp daaw kër yi nga xam ne ñoom lañ jotoon a séddale ci ay kër tolloon na ci ñeenti junniy kër ak ñeenti téeméer ak fukk ak benn yoo xam ne demoon nañ fa ñu jariñu ci yére yi nga xam ne moom la ñuy kii loolu nag moo waral ñu dajalewaat leen fii rek kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax daaw yaakaar naa bu ma juumut bi ngeen ñëwee fii bi ñu leen dajalee ay yére jox leen ko bi ngeen ñu indilaat yi ngeen ñaw jotoon ngeen a ñaw lu tolloog ci 516 pièces juróomi téeméeri yére ak fukk ak juróom benn ñawal leen ngeen ñu ko daaw te amul ci benn yére boo xam dañ leen cee jox benn dërëm lépp da ngeen ñu koo ñawal ngir jëm yàlla ak di ci dàkk ngërëmul sëriñ bi kon ñu ngi ñaan sëriñ bi ngeen tasee ci taw fi xam ak ngërëmam kon ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne yàlla mën loo na la ko boo amee yére yu bees yu ñaw ba noppi nga indi ko fii ci Touba ci kanam bu fekkee tamit mën ngaa indi yére yu bees tamit boo ko mënut a ñaw ko ñun suñu bopp ñaw ko man koo boole ci li ñuy séddale waaye daal ñu ngi ñaan képp ku fi indi daal na fi indi yére boo xam ne ku ko bàyyee woon moom man koo sol ci bisub julli ji ndax lu baax lañ bëggal suñu bopp waaye moom lañ bëggal ñëpp te suñu borom tamit nag ko am fula la ndax waxoon na ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun du ngeen mën a am lu baax mukk ci lu da ngeen a jël li ngeen gën a baaxle ngeen jox ko yàlla te wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim lépp lu ngeen joxe yàlla tamit suñu borom xam na lépp moom te wa maa anfaqtum min xayrin fa huwa yukhlifuhu lépp lu ngeen dépassé ngir yàlla ci aw yiw suñu borom dana leen ko remplacer kon joxe taxut a ñàkk joxe day tax a am boo ko joxee fa nga ko war a joxe day tax a am rawatina nga jaare ko ci sëriñ bi dégg naa ci sëñ Moussa ak sëñ Abdou Khadir muy wax ne bët musta tege nopp musta dégg Sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay bokk raw ma kon ñu ngi ci soññi mbooleem koo xam ne sañ nañ laa soññi ak képp koo xam ne sañ nañ laa fàttali di sant bu baax sous commission collecte bi nga xam ne sëñ Modou Dieng mi moo ko jiite woon ak mbooleem ñi mu ci àndaloon bu ñu duggee ci lim mën na ñoom bañ a matal dugg ci marché bi collecté fa ay yére yu bari yoo xam ne ni indi nañ ko fii ñu jëndaat yeneen yére boole ko ci ak sous commission distribution bi nga xam ne sëñ Xaadim Dieng mi moo ko jiite ñu ànd ko ak ñoom soxna Day Jóob ñii ak sëñ Baara Fall nga xam ne ñoom ñoo war a taxawu ni ñuy dajale yére yi ak ni ñu koy séddalee ak ñoom sëñ Bay Siise mi nga xam ne ñoom lañ sant buñ ko dajalee ba noppi ñu man koo saytu ba xam lim bi man koo boole di ko séddale ak mboolem ñu ko àndal ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax fas nañ yéene nag bu lépp tajee àllarba incha allahu rabbi tolloog le 12 juin lañ bëgg a def lancement bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee séddale jëm ca tabaski ba lépp lu fi ñëw daal moo xam ay yére la moo xam ay koppar la fas nañ koo yéenee delloowaat ci askan wi nga xam ne ñoo dëkkee Touba comme ni nga xam ne Touba ci kanam noonu la koy waxee muy laaj luñ man def ko fu ñu xam. kon mbokk yi lu waay am lu waay mën bu kenn xeeb bu kenn yéem yoon yi nga xam ne moom lañ baaxoo di jaareele koppar yi mu ngi nii numéro yaa ngi nii yéen a ngi koy séen 77 914 26 68 numéro compte banque baa ngi nii loolu dong nga ko tax a jóg commission sociale bu Touba ca kanam nag
dafa am yéene fukki fan ak ñaar ci weeru juin laataa tabaski di yegsi mu séddale yére yépp nag mbokk yi kon ñu ngi woo ñëpp bayuñ kenn bayuñ ñenn bayuñ fenn jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi yitte kese la wajal ilaahi maskani tuubaabaat mislas mi abijaayi xayri man nabaat